ay rakk ba ngi xarit ñun ñëpp waa Thiaré yëpp a ngi nii taxaw mais ñun wuy ma yow yaay monument bi gis nga jigéen sax buñ ko ngemboon mu jógee Thiaro yi suñu xel day dal ah bon barke sëñ Tuubaa Mbàkke billahi jigéen suñ ko ngemboon mu jógee Thiaro yi suñu xel day dal sàkkantuma ak jàmbaar ji ci biir mais tey ki ngeen di dajal Père Khadim ki ngeen di dajal Sa Thiès sa waay wax ju bëri ji daal jaratu ko li ñuy ñaan yàlla nañu yàlla lafal cat moom dane bu arbitre soufflé day ñëw ci suñu kaw yàggatul boo ko xefee du ngeen gis jël bi loolu moom laa leen mën a wax bu ñu xefee duñ gis jël Salif la wax Salif Sakho billahi bu arbitre ne fër doxal suñu kaw kon doxee seen kaw luy xew Mbàkke kon ngeen gis leen di yéem déggu ma la Thiaré yi dëkku lamb la suñ dee wax lamb boo ne Modou Kane bàyyi kii jeexal na wax nga waxaat bàyyi rek ndaat yi jeexal na wax Thiaré yi benn yaafus mosu fa jóge te combat bi nag dañu ñor li may appel rek mooy ñun duñ sonni kenn suñu sotti kenn gàllaaj nag dama ci insisté non dafa am lu may dama leen a xam suñu wóoluwul seen bopp mën na ñoo ñëw ba ca làmb ji di ut lu ñuy sànniwaate wala nangam ku ñu ko sànni làmb ji du egg barke sëñ Tuubaa Mbàkke duñ sonni kenn gàllaaj nag duñ sotti kenn gàllaaj ñun ca géew ba lañ koy xaar moom it nañu xaar ca géew ba barrière yaa ngi fa kenn du jege effectivement yàlla nañu yàlla defal jàmm ayca dañ leen